yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. كفيتني غيظ ما تدخدخا من الليالي فشكرت بدخا نهوت عني القضاء والوفقا وبيض yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer.